أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. tey ñu continuer ci leçon nahwul waadih. tey ñu nga gis kaana wa axawaatuha. kaana ak i mbokkam ñoo bokk lu ñuy def, kon bu ñu xamee kaana li muy def xam mbokkam ya déggee ca mbokkam ya. al amthila misaal yi mu ne azzihaamu shadidun, maanaam waa embouteillage bi de wala mbooloo mi dafa bëri woon, mooy foo xam ne nit ñu bëree fa dajee. loolu ñu wax zihaab moo isdihaab ñoo bokk muy embouteillage. moo tax kaana mu dugal ci kaana ne kaana nekkoon na azzihaamu déferlement bi wala mbam mi shadidan di lu métti, foo xam ne nit mënu foon dox bu baax wala yooyu noonu. waaw albaytu kër gi dee nazifun dafa set, kaana nekkoon albaytu kër gi nazifan di lu set. athaw bu yére bi xasirun dafa gàtt, saara mujj na nekk athaw bu yére bi xasiran di lu gàtt. albardu sedd bi xaarisun dafa tar, après mu ne saara mujj na nekk albardu sedd bi xaarisan di lu tar. alxaadimu surga bi wala mbindaan bi xawiyun dafa am doole, laysa nekkul alxaadimu surga bi xawiyan di ko am doole. alaamilu liggéeykat bi nashiitun dafa sawar, laysa nekkul alaamilu liggéeykat bi nashiitan di ko sawar. annahimu ki nga xam ne mooy aljashiu mooy ko fuqale ki maridun dafa feebar. asbaha mujj na nekk annahimu ki nga xam ne aji fuqale ji maridan di ko feebar. aljawwu wala nga wax xëy na tamit aljawwu jaww ji mumtirun moo ngi taw. asbaha xëy na aljawwu jaww ji mumtiran di lu taw. mu ne neuvièmement alaamilu liggéeykat bi mutaabun dafa sonn. amsa gontu na alaamilu liggéeykat bi mutaaban di ko sonn. danañ xool kon baat yi nga xam ñooy commencé côté bee muy ay amsa ak ñoom seen ay saara kaana ak masque yi nga xam ne ñooy modification masque yi yooyu ngeen xool. mu ne azahru fleur bi daabilun mu ngi lax. amsa gontu na azahru fleur bi daabilan di lu lax. alxamaamu maanaam mooy xayet yi kathiifun dafa fat, kathiifu mooy lu nëll fat te raj. addaha gontu na alxamaamu suxubu yaani néeri kathiifan di lu fat. ashaariu mbedd mi musdahimun dafa encombré mooy loo xam ne dafa mooy embouteillage isdihaam la jógee xat ba waaw xat daal. addaha gont na ashaariu mbedd mi musdahiman di lu xat, maanaam bu ñu waxee xataay mooy nit ñu bari ñoo fa nekk wala ay oto yooyu mooy xat embouteillage moo lañ jógee isdihaam embouteillage. almataru taw bi xariizun dafa bari lool, zalla yendu na almataru taw bi xariizan di lu bari. alxubaaru poussière bi thaairun aji jeexi la, zalla yendu na alxubaaru poussière bi thaa'iran di lu jeexi bari noonu. almisbaahu lamp bi muttaqidun mooy moo ngi tàkk kon musta'id. baata fanaanoo na almisbaahu lamp bi nag muttaqidan di lu tàkk, waaw di tàkk noonu lumière bi enflammé. almaridu aji feebar gi mutaallimun moo ngi métti, maanaam mu ngi am méttit quoi, yaa ngi dégg di am lu koy métti comme genre ñu ne mutaallim mooy ko xam ne daa am lu koy métti, loolu la ñuy wax kooku la ñuy wax mutaallim. baata fanaanoon na almaridu aji feebar gi nag mutaalliman di mu continuer mu ne albax kullu misaalin bépp misaal fil qismil awal ci xaaj bu njëkk bi mooy yi ngeen gis noonu wàcc si yéen ngi mooy xaaj bu njëkk bi sa droite. yata allafu mu ngi composé wu min mubtada in ci mubtada wa xabarin ak xabar. waxuma ñoom ñaar ñooñ marfuwaani dañ leen rafa mooy maska damm kama alimte comme ni nga ko xamee, waaw noonu nga ko xamee mubtada xabar moom toujours damm. wa ida nazarta boo xoolee ilal qismi saani mooy ca beneen xaaj ba, mooy ñi ànd ak ñoom kaana ak asbaha ak saara gaayoo noonu mooy xaaj bu nekk sa côté càmmoñ. raayta da nga gis al amthilata misaali de aynaha ci seen bopp baada an daxala ginnaaw bu mu duggee ala kulli minha ci ku si nekk ahadul afaali kenn ci fi'l yi may cité nii muy barkanakan muy kaana am fa nga gisee kaana dugg fa. saara laysa wala kaana mooy nekkoon na, saara mooy mujj na nekk. laysa nekkul day dàq. asbaha xëy na, amsa gont na, adduha yor yoru na, zalla yendu na, baata fanaan na.
wa ida taamalta boo seetloo awaaxiral asmaa yi mujjug ismu yi fi hada al qism ci xaaj bi wajat da nga fekk al ism al awal ism bu njëkk bi de marfuan di du lu ñu rafaa fi kullil amthila ci misaal yëpp yaa ngi dégg baat bu njëkk bi dañ koy rafa mooy mas dam wala ismu saani ñaareel isim bi nag moom lan lay nekk mu ne mansuuban dañ koy fataha fii jamia ci yooyu yëpp kon xismu ñaareelu xismu bi boo ko xoolee ñi nga xam ne kaana ak saara dugg na fa wala laysa kon comme mubtada xabar loon bu njëkk bi toujours dañ koy damm bu mujj ba toujours ñu fataha gisee ci kaana zihaamu shadidan waaw comme zihaamu lañu wax mais shadidan kaana al baytu nazifan donc nazifan al baytu dañ koy mas damm mais nazifan dañ koy masque li nga xamante ni mooy fatha loolu bëgg wax foofu mu ne wama xadatha hada taxyir loolu changement boobu de dara waralu ko illa min duxulil afaalil mutaqaddima lu dul ci dugg af fi'lu yi nga xam ne ñoom lañ wax ni ñu weesu ñu jiitu muy kaana ak saara kon kaana ak saara ñoom ñii bañ duggee rek lañ gis ne ismu njëkk bi dañ koo damm bu mujj ba ñi fatha ko muy xabar ba mubtada bi dañ koy damm xabar ba ñi fatha ko mu ne faadil afaal fi'lu yii de idan kon de ñoom tadduxul dañuy dugg alal mubtada wal xabar ci mubtada xabar fa tarfa'ul awwala ñu rafaa ku njëkk ki muy mubtada bi way sama ñu tuddee ko nag duñ ko tuddee mubtada de mais lan lañ ko tuddee muy ne ko way sama ñu tuddee ko ismaha maanaam ismu comme ismu kaana wala adna ñooy kum si doon si ñoom bu dee kaana la ñu ne ismu kaana bu dee laysa la ñu ne ismu laysa dégg nañ wax bi wa tansibu mu nasab athaani ñaareel ba way sama ñu tuddee ko xabaraha xabaram kon maanaam ñoom ku si dugg ku nekk da ngay rafaa ki ñu tuddee ko ismu kee nekk sa xabar wa yaamalu dina jëf al mudaari wal amr ak al amr min hazihi al afaal ci fi'lu yi amalaha même liggéey c'est même travail comme kaana boo ko jëlee mi nekkoon yakunu dina nekk même chose la saara yasiru yaa ngi dégg asbaha yusbihu maa mudaari ba ak amr ba ak wala kun ba boo jëlee kaana bi ci kun kon même liggéey bi moo fay am du changer mais xayra an na waaye ba mu des ne lu dul ne laysa nag laysa mi nga xamante ne laa yaati du dikk min ha ci moom mudaari wala amru waxuma la ak amru kon laysa moom maadi la am laysa lastu lasna yooyu ba mu jeex mais amul mudaari amul amr kon ñee nga xam ne am nañ mudaari amru ñoom ñoo bokk même liggéey mu nekk maadi mudaari wala amru yëpp mu ne la wa ida tadabbarta boo seetloo maani hadihi al afaal maanaam firig baat yi nii maanaam la ñuy firi fi amsalatiha ca misaal ba wajat da nga fekk an na kaana ne kaana de moom tufiidu day jëriñ ittisaafal mubtada yi maanaam melak mubtada bi bil xabar ci xabar fi zamanil maadi ca waxtu bu peesu sa jamono bu weesu comme ñu ne kër gi dafa set mais fekk dafa setoon lu passé maanaam danaan kër gi de setoon na ci lu passé muy kaanal baytu kër gi de lay jël yóbbu ko ca set ga nga xam ne ci lu passé mooy itisaawul mubtada bi lay bil xabar bi la koy jël kon set gi yi nga xamante ni moom lay melalee kër gi mais ci lu passé wa saara nag moom lu muy jëriñ mu ne taddul day tegtale ala taxawulil mubtada ci soppik mubtada gi min xaalin jóge ko ci xaal état ila xaalin jamaati beneen état anam comme bu ñu waxoon kër gi dafa tilimoon mujjee set ñi ne saaral baytu nazifan kër gi de mujjee naa set kon day jëlee kër gi ci àll bu nekkoon jëlee waa ko ci xaalu set loolu lay jëriñ laysa na moom day dàq tufiir day jëriñ an nafiya dàq amma comme nga ne laysa nekkul al baytu kër gi nazifan di lu set yaa ngi dégg amma asbaha waaye asbaha wa amsa ak amsa asbaha mooy xëy na wa amsa ak gont na wa adda ak yor na wa zalla wa yend na wa baata fanaan na fa tufiiru dana jëriñ nag tawqiita maanaam temporiser mooy wax la ban waxtu la xewee mooy itisaaful mubtada yi bil xabari maanaam mu melal mubtada bi ci xabar bi nga xamante ni jël xabar mubtada bi melal ko bi sabaaxi ci xëy la amee wala wal masaa'i wala ci ngoon wala wadduha wala ci yor wala wan nahaari wala ci bëccëg wala layli wala ci guddi ala tartibi comme niñ ko toppalantee nii waaw asba mooy xëy gi am saa ngoon gi
wa adha bu dee si yor bi la, wa zalla bu dee nag toute la journée mooy yendu, wa baata fanaan. kon ñoom loolu mooy seeni rôle. waaw mu ne alxawaid règle yi ñett lañ kon. tadxulu dina dugg kaana alal mubtada yi buñ ci waxee kaana nag nga déggaal si mbokkami kon alal mubtada ci mubtada wal xabar ak xabar fa tarfa mu rafa mooy mu masa damm al awwala ki njëkk ki muy mubtada way sama ñu tuddee mubtada boobu nag wala al awwala kooku noonu nga xam ne mooy njëkk si ba phrase bi ismaha maanaam turam lañ koy wax ismu kaana wala ismu anna wala ismu kaana wala ismu asbaha wala ak mbokki kaana yëpp yaa ngi dégg. wa tansibu mu fataha muy maska muy nasab athani ñaareel ba muy xabar ba way sama ñu tuddee ko xabaraha xabaru kaana. kon kaana bu duggee si mubtada xabar mubtada day mujjee nekk ismu kaana, xabar bu mujjee nekk xabaru kaana. comme bu doon keneen moo fa dugg tamit loolu la ñuy waxaat bu dee asbaha yooyu noonu. mislu kaana comme kaana fi ma taqaddama ci lu weesu, wa saara ak saara, wa laysa ak laysa. saara mooy mujj na nekk, wa laysa nekkul, wa asbaha xëy, wa amsa gont na, wa adha mu yor wa zalla mu yend, wa baata ma fanaan. wa tusamma ñu tuddee nag haadihi al afaal fi'lu yi axawaati kaana ñii ñoo mbokki kaan yi. kon lépp luy kaana di def ñii dañ koy def mbokkam yi. mu jàll mu ne lan li kulli fi'lin ñeel na bépp fi'l min haadihi al afaal ci fi'lu yi mudaari'un mudaari' wa amr ak amr. comme kaana boo jëlee kaana maadi la, yakunu mudaari' wa kun nekk di amr, asbaha ñoom seen, wa amsa yusbihu ak lan saara yasiru ba mu jeex. mais yaamalaani ñoo xam ne dañuy liggéey mooy mudaari' bi amr bi amalal maadi maam comme liggéey bi nga xamante ni moom la kaana muy maadi bi di def moom la mudaari' amr bi def. comme bu mu noonu yakunul baytu kër gi di nekk nazifan di lu set, maanaam même chose moo kaanal baytu nazifan, changement yi benn lay doon. waaw kon waaye nag illa ba mu des laysa laysa moom ñu ne lan ñu ne laysa nag falaa yati du dikk minha tukkee ca laysa nag mudaaran wala amr ak amr. laysa amul mudaari amr moom day dàq. laysa nekkul, lasna wala lastu nekkuma. waaw loolu la nga si mën a wax maadi mudaari, walakin amr moom mënoo ko fa wax. kon gars yi ñu abonné, aimé, partagé. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.